ñan ñoy goru tasawuf dañuy tuddu ñom Abu Yazid al-Bastami di tuddu ñom l'Imam al-Ghazali di tuddu ñom l'Imam al-Junaydi di tuddu ñom Sayyidi al-Imam al-Qushayri di tuddu Abu al-Hasan al-Shazali ñoñu ñoy ngand tasawuf ñom Ibn Arabi al-Hatimi ñom Cheikh Abdul Qadir al-Jailani ñom Cheikh Ahmad al-Tijani ñom Cheikh Ahmad Bamba ñom Sayyid al-Haji Malik Sy ñoñu ñoy ngand tasawuf naam waye buñ faté ñi nga xamné dañuy wéddi tasawuf suñ koy wéddi ci ñañuy sukkandiku ci ñom ci ilmul hadith ci xam xamu hadith ñoñu ay mutasawifuna lañ li gëna doy war yaangi wéddi lima nek té bang koy wéddi ci ka ngay sukkandiku ci mom ci walu hadith ti wéral ak ñaaka wéral koku lima nek la nek lolu kéman la lolu motax ma defon ben bahs ci bir xéetu yonti yalla muhammad borom xam xam yi nga xam dañ leena ragné ñoñu so leen génné ci l'islam moy l'islam amul ñoñu nan lañ nekké mutasawifina té lolu am solo la ku nekk war na ka xam le ko jëlé ci qarnul aw asani moy ci 2e siècle après bi yonenti bi génné aduna ba bës niki tay ma sha Allah ngand yi nga xam né ñoo jité won l'islam ci diiné gi ci xam xamu tafsir ci xam xamu hadith té ñoom fekké mutasawifuna lañ ñi wéddi tasawuf tamit di wéru ci ñoom ci dégeural ak ci saxal ak ci dakh té fekké ñoom mutasawifuna lañ ñoñu man na ci tuddu ñoñu lay sukkandiku di dakh tasawuf waaw loolu mo gëna yéme ci affaire ñoñu man na ci tuddu ñu bari depuis ci Malik ibn Anas ba ci l'Imam Shafi'i ba ci Ahmad ibn Hanbal ba ci l'Imam an-Nawawi l'Imam an-Nawawi mom suñ né borom riyadu salihin rek ñepp dañ ko xam wala ki shara sharihu sahih muslim l'Imam an-Nawawi ibn Khuzaimah al-Khatib al-Baghdadi Ahmad ibn Hajar al-Asqalani ken ku nek xam ko ne xam na hafiz la l'imam as-suyuti ak ibn salah ak hakim an-nisaburi ak talibey izuddin ibn abdussalam ñi nga xam ne ñom ken raw leen ci jamono moy ibn daqiq al-id ak l'imam al-hafiz al-munziri wala ñu mel ibn usfur ñi ñep ay mutasawifuna lañ won abdullah ibn al-mubarak al-dhahabi baram kabair abu hayyan ibn al-mulaqqin برهان الدين الهلبي ابن قدامة المقدسي عبد الغني برم اكمال في اسماء الرجال سفيان ابن سعيد الثوري ني نيب اي غاند لان سي خيت يونت يالله محمد تي جيت وون خم خمو حديث اك القران سي سين جامونو تي نيو نيو متسيفون لان لي بروبليم بي موي فان لا تك سما تانك با ماني ني نيب متسيفون لان تاي كلا بوغون لاج صاح لو لير بن دابور بلا دارا مالك ابن انس كين كو نيك خامنا ني موي عالم المدينه moy borom xam xamu madinatu yonti yalla muhammad madina la dekkone shafi kenn ku nek xam na ne moy alimu makkata moy borom xam xamu makka l'imam malik ibn anas amna sax ben hadith ngir maggaayam ci bir xet yonti yalla muhammad ñu ne hadith yonenti bobu waxul ludul malik ibn anas yonenti bi mo ne won la taqumu sa'atu hatta yazhara alimul madinati al-akhiratu taxaw ludul borom xam xamu madina bi feñ borom xam xam ni koku moy malik ibn anas ndax gisun ben borom xam xam ci madina gutol ni malik ibn anas ba sax harun rashid yonena ci mom bam talife muwatta harun rashid ne ko indil fi muwatta nga waxtanal ma muwatta ma deglu ko dama beug ñu jël muwatta ñu acc ko ci astarul kaabati fa yahkum alayhi al muslimuna jami'an julli ñep att ci muwatta malik ne ko dedet al ilmu yu'ta ilayhi wala yati xam xam dañ koy ñewal waye du ñew da nga beug muwatta kon da ngay ñew ku amone geddu gogu borom xam xam gu meuna wax lolou khalifa julit ni ci jamono joju harun rashid nenañ man lu nek kenn ludul malik ibn anas kon hadith bi malik lay junju muwatta malik bur bi harun rashid djel gangunaayam gam yoron ñew ba ci keeru malik wacc da ñu tegal ko gangunaay bi moy fauteuil bu reey bobu nga xamne mom la daan bur yi di tok mu tok ci mune malik bismillah ya waxon xam xam dañ koy dikkal du dikk kon nak indil muwatta muwatta nak tudde nañ ko muwatta likawni tawata alayhi 90 aliman min ulama al-madinah jurom ñeen fukki borom xam xam ci borom xam xam madina ñoo d'accord li nekk ci mu wata te mali xaw talif bur bi ne ko jangal mom wata ñewal tok jangal mako bi malik ñewé ne ko al-ilmu ya'lu wala yu'la alayhi xam xam day koy waye kenn du koy kom comme ka nak da nga bëgguma jangal mu wata da ngay wacc fauteuil bi nga jox mu man ma tok ci pour man la jangal mu wata harun rashid soufelu nitu yalla la won ma sha Allah nenañ da daan julli temeri rakka sa guddii yalla mayna ko lu harun rashid ci bu yu jub yi la won ci abbas yu ne yi mu daldi wacc jox malik jang mu watta bam jeex
mon nak muwatta bi dañ ko wara tek ci astarul kaabati fa yahkum alayhi muslimuna malik ne ko det fa inna sahaba rasulillahi ikhtalafu ba'dahu sahaba yonenti ba yonenti bi genné aduna dañu wuté ñi dem basara ñi dem kufa ñi dem fenen ak fenen kenn ku nek am nga ci yonenti bi lu kenen amul kon bu len bolé ci li kessé bayil kenn ku nek lam jëlé ci yonenti bi jëfoko malik momu l'imam tata'i bindal nako ci sharh muqaddimat ibn rushdin muqaddimat ibn rushdin so démé fofa l'imam tata'i bind na né malik néna مالك نينا لو من مالك نينا من تفقه ولم يتصوف فقد تفسق ومن تصوف ولم يتفقه فقد تزندق ومن جمع بينهما فقد تحقق من كيب كو خامني بروم خام خام امغا فقه تي امو تصوف من يو كاتشورغا تفسق موي генغا توب من ومن تفقه ومن تصوف كيب كو خامني صوفيغا واي ولم يتفقه تي امو خام خام فقه خامونو جامو سا بروم من فقد تزندق يو زنديغا waye mune waman jamaa baynahuma faqat tahaqqaqa so bole sen digante am nga tahaqquq wax ji ni niko tata'i binde ci sharh muqaddimat ibn rushd non la limam zarruq kané kon maghrib borom xam xam gu mag gogu te nek binde qawaidut tasawuf so deme ci qawaidut tasawuf bu limam zarruq limam zarruq bindina fa ne malik nene man tafaqqaha wala mitasawwa faqat tafassaqa ba abiyati jeh limam shafi'i nan la neké soufi yu limam shafi'i limam ajluni bindina bindal na l'imam shafi'i cha kashful khafa so demé ci téré gu tuddu kashful khafa ma ngi sante suñu bokk mohammedul mustafa mbub amna lu léral ma sha Allah ci internet bi ci jëm li yalla nako yalla yok l'imam ajruni né waxna ci téré kashful khafa néna shafi'i néna hubbiba ilayya min dunyakum thalathum l'imam shafi'i néna man ci sen aduna ñett la ci bëgg tarku takallufi wa ishratul khalqi bi talattufi والاقتداء بطريق اهل التصوف من نيت لا بغ من شافي سي سن ادنا موي باغا ديف تكلف ين لوما اتنول اك اك تاميت اندك بينديف مي سي نييونتال مانا ييرم بينديف مي اك توب طريق اهل التصوف من نيت ني لا بغ واخ بي سوكو بغي دمال سي كشف الخفاء داغا فك الامام اجلوني موكو بيندال الامام شافي نين الامام شافي مو واخ واختي واخاتنا موم الامام شافي nena istafattu min as-sufiyyati kalimatayn man mutasayyifina yalla njeriñnama ci ñom ñaari baat amna ñaari baat yima deg ci ñom njeriñnama moy benn baat bi dañu ni al-waqtu ka sayfi in lam taqtahu yaqtaak waqtu ta dafa melni jaasi soko dogul mu dogla kon bul yaqta benen di moy nafsuka in lam tushghilha bil khair shaghalatka bi sharr sabakan so ko gañewul gawtu jeffe ko ci yu bax mom dana gawtu yobule ci yu bon limam shafi'i mo wax li kon su nekene li la moy al iqtida bi tariq ahli tasawuf wonna la mom ci mutasayyifina la bokon ahmad ibn hanbal so deme ci qadi muhammad ibn abi yala ci tere gu tuddu at tabaqat al hanabila moy ki waxtan ci mbiru mazhab hanbali qadi muhammad ibn abi yala neena ci juz'u sani bi ci juz'u ñaarel ba neena kana yu'azzimu sufiyata wa yukrimuhum mom ahmad ibn hanbal da lan magal mutasayyifina di len teral yamul fofu rek ibrahim al qalanisi ben borom xam xam la nene ahmad ibn hanbal nene ibrahim al qalanisi nene ahmad ibn hanbal nene la a'lamu aqwaman afdala minhum gisuma ci ko souf ay nit ñu gëna tedd soufiyey moy mutasayyifina comme ni mu toxale lolu ci furu ma ibn al mufli ibn mufli al maqdisi toxal na wax joju ci tere gu tuddu al furu mune l'imam ahmad ibn hanbal nene la a'lamu qawman a'zama ma afdala minhum gisuma ci ko souf ay nit yu gëna bax mutasayyifina ibn mufli al maqdisi waxnako ibrahim al qalansiri waxnako so deme ci l'imam an-nawawi l'imam an-nawawi moy ki shara sahih muslim sahih muslim tere la ci tere yi gëna wër ci hadith ndax nenañ tere yi gëna wër ci hadith juroom ben la ci te yi gëna wër ci juroom ben yoy moy ñaari tere moy sahih al bukhari ak sahih muslim so degge ñu na rawahu sheikhani ñaari serign yi ñoko solo moy muslim ak bukhari bukhari mo fete ko muslim tegu ci waji ne qalu li muslima fadlun qultu al bukhari ahla qalu al mukarraru fihi qultu al mukarraru ahla qalu li muslima fadlun mune gay ne muslimu dal amna ngeneel qultu al bukhari ahla man len bukhari yo gene kowe qalu al mukarraru fihi ne way bukhari amna ay hadith yu takrar mune qultu al mukarraru ahla man len takrar bi ci la dakhé ci la gene neex mako lu takrar bi mun taqat ndax al qur'an ñaata yon lay takrar so deme ci imam an-nawawi mi defal riyadus salihin nga xamne mo ngi ci loxo ñu bari wa khassatan ñi nga xamne sax dañuy wéddi tasawuf so deme ci l'imam an-nawawi mi nga xamne mom mo bindi maqasidut tasawuf xam nga lool rek doyna tektal ci ne mom soufiyu la mo bindi téré tuddé ko maqasidut tasawuf moy djublu kayu tasawuf mom l'imam an-nawawi tashara sahih muslim ku shara sahih muslim ken du wax ne dafa réré diina
koku soko dindé ci diiné rek moy melni diiné amatul ki shara sahih muslim mom mo defar tamit bustanul arifin e l'imam an-nawawi mo defar téré gu tuddu bustanul arifin moy jardin wa arifin billahi mom momu néna mom mo wax dé néna bindina ci sharh sahih muslim ba muy sharh sahih muslim néna mom serignam inna shaykhahu yasin ibn yusuf az-zarkashi mune yasin ibn yusuf az-zarkashi moy serignam te ki soufi la go xamne ñep xam nañ ko ki bindili mom moy l'imam an-nawawi moko bindal bopam ci ba muy sharh sahih muslim mune sama serign moy cheikh yasin ibn yusuf az-zarkashi benen bi su binde bustanul arifin bindat maqasidut tasawuf lol doyna lay ci ne mom soufi la te ki su nekkon soufi rek danaka ci xéetu yonte yalla muhammad doyna woné ni tasawuf yonu degg la ndax ku melni dem ba sharh sahih muslim koku rerul xamne luy diine so démé ci ibn khuzaymata mom danaka moy imamul a'immati fi ilmi al-hadith fi waqtihi mbolem kuy netali xam xamu hadith ci sa jamono ibn khuzaymata mo la fété ko dem na ci wolu xam xamam ak yani nim amé expérience ci hadith mune iza ra'aytum nassayn mutadaddayn fa'tuni bihima uwaffiq baynahuma l'imam ibn khuzaymata mune su ngeen gisé ñaari texte hadith yu wuté xamulen nu ngeen koy dajalé indil len mako man ma dajalal len iza ra'aytum nassayn mutadaddayn fa'tuni bi uwaffiq baynahuma fa'tuni bihima uwaffiq baynahuma l'imam ibn khuzaymata kenn ku nek xamna ne moy imamu a'immati ahli hadith fi zamani ibn khuzaymata moy kan taju subki nene ci bir tabaqatu shafi'i ta imam taju subki nene ittakhaza imamul a'immati fil hadisi ibn khuzaymata mawqifan 'aziman min ahadi sufiyyati asrihi ñene ko kan la mune huwa abu ali an-thaqfi mune taju subki moko bindile nene so deme ci tabaqatu shafi'i ibn khuzaymata mo ngi fay wax mune ibn khuzaymata tiewon na ci bir tasawuf taxawon na ci position bu reuy jele ko ci kenn ci ulama tasawuf ci jamonom ñu ko kan la mu ne abu ali an-thaqfi li rek doyna ci ne ibn khuzaymata sufi la won ndax su nekkene da nga bind ne man dama jele ci sufi wala ñu bindal la ko te ki la ko bindal dafa mandu lolu day wone na yow ci mutasayfi ne nga bok benen bi moy khatibuddin al-baghdadi khatibuddin al-baghdadi kenn ku nekk xamna xam xamam ci hadith ak ci mbollem maidani taju subki bindal nako ne انه لما حج شرب من ماء زمزم ودعا انه اذا مات ان يدفن عند قبر بشير الحافي موم خطيب الدين البغدادي بام دمي ادي مكه تاج سبكي بندنا نانا بام دمي ادي مكه مو نان سي نخو زمزم مو نان يالا مو ن سوما ديوي يال نان ما سول سي باميلو بشير الحافي كان مو ريري بشير الحافي كين كو نيك خامنا ن بشير الحافي صوفي لا سي غور يالا ي ماغي تصوف سي لا بوك goor yalla gi khatibuddin al-baghdadi am xam xam lol ci xam xam hadith ak yenen domaine yeb neene su dewe nagn ko sul ci qabru bisrin al-hafi ñu xamne ndekete mom mutasawif la te sopon na len ahmad ibn hajar al-asqalani kenn ku nek xamna ni mel ci hadith hafiz la hafiz nak suñ ko waxe ci hadith hafiz moy al-hafiz man hafiza 100000 hadith bi asanidha wa dabataha hafiz ti ilmul hadith dafa am istilah so deme ci xam xamu hadith mustalah ilmul hadith matière la guñuy jang fi ci senegal ñongi jang xam xamu hadith ñongi jang hadith waye janguñu xam xamu hadith ñongi jang hadith waye janguñu xam xamu hadith kon hadith ak xam xamu hadith du ben hadith mo ñu jangal le texte bi nga dem ci yaangi deg ci ben téré bo xamne dafa comme riyadus salihin wala nga dem ci mukhtarul ahadith wala nga dem ci bulughul maram wala ci benen téré ci téré hadith yi ñu jangal la hadith texte ñu la yonent bi neena nga jang ko waye fekk jangaluñ la hadith bi ni muy wéré ak goor yey netali hadith bi ba nga bok ci muhaddisi ne ndax al muhaddisu huwa man arafa rijal riwayat ko xam rijal riwayat mom moy muhaddis kan moy muhafiz hafiz moy man hafiza 100000 hadith bi asanidha wa dabataha moy ku mokal temeri junni hadith bi asanidha fekk xamna sanadi 100000 hadith bu nek nga mana wax diw neene diw netelina jeleena ci diw koku jeleena ci diw ba jeleena ci yonti yalla muhammad bama temeri junni hadith koku lañu tuddé hafiz ki malay wax ni hafiz la moy ahmad ibn hajar al asqalani xam nga ki rerewul diine ki xamna luy diine dama bëgg wax rek tay su nekké ne da nga jël xéetu yonti yalla muhammad nga diviser len par 3 ñaar yépp mutasawifi na lañ kon su nekké da nga bëgg dakk tasawuf ci bir l'islam xamal ne kon l'islam amatul ndax doyna rek lay ci tasawuf ñu ne ahmad ibn hajar al asqalani mi nga xamne hafiz la won te al hafiz man hafiza 100000 hadith bi asanidha wa dabataha hadisi bala nga bok ci nitu ulama al hadith da ngay xam khaju hadisi
xam bi nan ngay xamé bu wër bi ak bu wërul bi ndax amna ño xamné xeyna hadith sahih ak hasan ak da'if rek lañ xam té xamuñu da'if bi ci bopam xajuna lu mat fan wéri xaj waaw moy marfu' nga fa maqtu musnad muttasil musalsil aziz mashhur mu'an'an mubham ali nazil mawquf gharib munqati' mu'addal مدلس شاذ مقلوب فرد معلل مضطرب مدرجات مدبجات مختلف منكر متروك موضوع موضوع ما فيتي سوف موي موضوع موي حديث بيغا خا نيت كي دا فا نييو ريك دا يونت بي نينا تا داي فن دو دغ موضوع بوبو ناك نيت كي سو نيكيني واخنا حديث دا يونت بي واخنا تا داي فن كوم ني عبد الكريم ابن ابي الاوجا دان ديف بن واي عبد الكريم ابن ابي الاوجا ديف دان نييو دي واخ يونت بي نينا با بن بس دومام جانغينا ايكول نيوات dom jangi joy muneko lan la muné sama oustaz ama dor muneko duli la yonenti bi waxon ci hadith ni gëna yes ci yeen moy jangale kat yi xam nga hadith la bo xamné mom moko créer wa yonenti bi waxon shirarukum muallimukum shirarukum muallimu sibyanikum ni gëna yes ci ñom moy ni gëna yes ci yeen moy ni jangal seen xalé yi gis nga nak bur bi jaafar bam ku yegge ne ki day fen ci yonenti bi def ko japp muné nañ ko ray bañ koy ray mu taxaw muné wallahi laqad wada'tu fikum 4000 hadith uhallilu fiha alharama wa uharrimu fiha alhalal gëñna ci yalla fenna ci bir xéetu yonnti yalla muhammad ñett ñenti junni hadith yo xamne mako fenne yonnti bi neena te waxuko hu halilu fiha alharama wa harimu fiha alhalal mang ci daganal lu ara mang ci arama lu daganon ñu ray ko moy abdul karim ibn abil awja ñu ne hadith mawdu kon moy wal kadhibul mukhtalaqul masnuu ala nabi fazalika almawdu fen go xamne dañ ko créer rek tek ñu ne yonnti bi mo wax lolu moy hadith mawdu kon ndekete nit ki bala mo bok ci ulama wal hadith dafa fek mu xam khaju hadisi xam ni hadith di wéré xam asmaur rijali xam tawarikhur rijali xam ilmul jarh wa ta'dili ki ñuy waxtane ni nak moy ahmad ibn hajar al asqalani hafiz lawon mokal na temeri junni hadith bi asanidi ha wa dabataha koku nak sufi la te mom rek su nekkon sufi doyna wonene tariqu tasawuf deug la ahmad ibn hanbal ajaba ala 60 alf qadiyatin bi akhbarana la ansa haifa nuqali ahmad ibn hanbal tontuna jurom ben fukki junni mas'ala mas'ala bu nek buñ ko laaj day wax diw netelina jele ko ci diw jele ko ci diw jele ko ci yonte yalla muhammad nga def lolou ci ñaari mas'ala rek yombul nga def lolou ci ñetti mas'ala yombul man gisuma fi tay ci borom xam xam yi nek fi ni masalan ci senegal wala ci rew yi ñu taxoni takriban charge lay don su amé ko xamné man na wax fukki hadith yo xamné mokal nako té hadith bu né man na wax diw moko solo koku monko jëlé ci diw koku monko jëlé ci diw koku monko jëlé ci diw ba ci yonte yalla muhammad yombul su nekké ni fukki hadith la rek waxuma la témèr waxuma la témèr junni hadith ahmad ibn hanbal tok ci ben jotaay nenañ ajaba ala 60 alf qadiyatin bi akhbarana la ansa haifa nuqali té ba muy netali lolu di tontu juroom ben fukki junni hadith xeyna du ben jotaay waye nak la ansa haifa nuqali kholul kayit ahmad ibn hanbal mi حوى ألف ألف من أحاديث أسندت وأثبتها حفظا بقلب محصل حوى ألف ألف الإمام أحمد بن حنبل موكل جني جني حديث ببرم خام خام علماء الأصول نين مذهب أحمد بن حنبل مذهب حديث لا فقه أحمد بن حنبل صح مو مذهب حديث لا فقه ندخ نين ضعيف الحديث يحب إلينا من رأي الرجال حديث بو خامني ويرو صح موما генال pexé ak waxu goor yalla yi nga xam dañ koy def istinbat ci seeni bop manam mom dafa beggon hadith ba mokal junni junni hadith ngir yalla 1000 hawa alf demal ci az-zuhd ibn hanbal limay wax ni mo ngi ci téré gu tud az-zuhd ibn hanbal wax nañ fa bind nañ fa ne hawa alf alf min ahadith usnidat wa asbathaha hifzan bi qalbin muhassali mokal na junni junni hadith yo xamne ben bu nek xamna koko solo ba ci yonti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam koku su nekké soufiyu lolou doyna